lamp gii nu gis nag mu tiim jumaa ji sëriñ Fallou ko waral bàyyi sëriñ Abdul Karim ak Afia te moom relation am ak Cheikh Ibrahima Fall du fii sëriñ Fallou daa nekk ci pays yàlla yi dafay wéy ci pays yàlla yi gis leer guy jëndeeru mu laaj sunu borom leer gi kan la mun ko fadlullaahi la lii de sama ngëneel la maa ko teg na le xanaa amul njëg mun ko ax a kañ waaye moom moo bëggut a ànd ak kenn Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci fajar gi mu xiyaas ko tedd ki ne ko gis naa mbër moo xam te ne ci pays yàlla yi waxtu ñu ko amee ub làmb ji loola war a sëriñ Fallou bi mu gën a see àdduna bàyyam sëriñ Tuubaa moo ni kër gu mu wàccoon man ak mënuma génn xaarani ji fa du wax ju ndaw de sama doom ji fu mu wàccoon ma dem xaaraan yi foofee kooku gën doom la moo tax bi mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi di bind mooy bu naafiyoon ñi nee na mafatixul bichri ndax yaa faadilan faddalahul xalaaqu bayit boobu xat fakka kab la moo ko mag sëriñ bee bi ne xat fakka kab la xat ba sa fadd la fadduru war la war na fol jaay nee na xat fakka kab la lan leen jëngee woon ba mun leen jëriñu ci kër gi ndimbali yegsi wunu dagg na bu fi kon ay jëng la ci seen tànk libre ngeen ku ci ne mën naa dox xat ba sa dikk naa fadd laa ngëneel li mu ne xat ba sa dikk naa fadd laa ngëneel li waaye fadduru li leen di lor wala dem na war na fa naka seen njëriñ yi jaay yi dikk na ci man sëñ Tuubaa maa jëriñ ñëpp ku mu sëddul da ngay fande borom loxo bu tuuti lu ko indaale sëriñ Fallu